nga may ma si sa son bu bees bi quoi nga may ma ci tuuti quoi. yaasal jalaali waaw waaw yaasal jalaali. bismillahi maa ngi fasoo jooy bay Seydina Isa amun bi qalbi lay jooye roolaay bay Seydina Isa far mu kaawoo li mooma jooyloo bay Seydina Isa Seexul Xadiim ne jooy leen ñu baax ña dem Seydina Isa ñaa ngi jooyo dina yaa ngi jooyo bay Seydina Isa aju xam roowu laay doo selaw dangay jooy bay Seydina Isa ab kii yu ngir yaa kar am ngërëm si moom bay Seydina Isa aju xam roowu laay doo jaaxle fii ba fee bay Seydina yaasal jalaale dollil salaatan si bay Seydina Isa bari nga neelam te jéggal nun waa kër Seydina billaay nasaraan yeweng na ko tapal ka ay médaille bay Seydina Isa wa Makka jàpp naw yónne ko tampe bay Seydina Isa jaaro bagle min lu mu xel manul xalaat bay Seydina Isa na njol ma dem France ba sagal fa der bu ñuul bay Seydina Isa waaje yoonu Ndar ani capital Dakar bay Seydina Isa mu jaral defal ni ca la waaje yoonu Ndar ani capital Dakar bay Seydina Isa mu jaral defal ni ca la waaje yoonu Ndar ani capital Dakar bay Seydina Isa nawi buri naa ko cey yaa mel no kenn melul bay Seydina boole lay ndir ah. Masha Allah.